kii muy imam Modou Fall bu Jidda topp ci ginnaaw imam ratib bu mag bi jiitalu ko ba pare fakkatal ko li wér te wër mooy ñun waa Jidda de moom la ñu tiitaroo ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool moom moo bëgg a def ay témoignage ci ki nga xam ne moom mooy suñu waay suñu doom suñu jarbaat kenn bëggul kon imam Modou Fall nekk suñu imam ca Jidda moo bëgg a jël kàddu gi wax ci ki nga xam ne moom mooy suñu doom suñu jarbaat kenn bëggul bisimilah imam. alhamdulilah bokk jullit yi salaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi ma leen nuyoo ziyaare leen li nga ma laaj sawar naa lool nga laaj ma ko ma tontu li may mën a jëkk rek ci kenn bëggul fa tabarakallahu na mënu nuyoo ca néegu yàlla ba noonu mënu nuyoo nu fay ko fay boobu nu ko fay fa tabarakallahu mooy première mbir mu mu jëflante ak ñun dugal ko ci néegu yàlla bi te yàlla moo ne wa annal masajida lillahi wala tad'u ma allahi ahadan fa tabarakallahu mu ñëw fa indil ñu fa xaalis bu bari ni defar leen néegu yàlla bi parce que sobe si jege na ko kon miire leen ko te na ngeen yëg ni nag alquran ne woon na afa asitumoo annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un aaya bi moo ko fa wax ma ne ko wallahi wax nga dëgg mu ne yàlla bindu pour fa te ci yàlla la ñuy dellu defar leen néegu yàlla bi yëkkati som bu toll noonu bàyyi ko fa ca suba ga la Alioune Ba mii commencé jënd suuf la kees mu def ko ciment ñu commencé mool ndax da ko def ci néegu yàlla te yàlla moo ni innama yamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salat wa ata zakat wa lam yasa ila allah fa ulaika an yakunu min al muhtadun ñi nga xam ni dañuy dundal néegi yàlla yi ragal yàlla yàlla nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo jubóog yàlla kon bokki jullit yi suñu mbokk mi di kenn yàlla jubal na ko juboo na ak yàlla ndax jël na àllam dugal ko ci néegu yàlla yi te aaya boobu yàlla moo ko wax te moom xam ne li may wax kon ñu ngi koy bégee di ko ñaanal yàlla ëllëg jàkk yëpp daañu ko seede te it jàkk yëpp daañu ko seede ñu ni déetewaay fa tabarakallahu man ca semaine boobu la jox bàyyam bii benn yëre boo xam ne macha allah gramme bu 3 pièces ak ay dàll lépp niroo mu jox ko bàyyam bii Touré en tant que imam xam nga ko solal imam rek dëgg solal nga yonent yàlla Muhammad yàlla xam na ko imam dafa am lu yàlla def ci yoon bu fekkee gisu ko su ko nit ñi xamee nag am nañu sens bu ko nit ñi xamul am nañu sens kon ki yëkkati alalam di ko jox imam sens boobu xam na ko ki topp ci gannaaw imam di julli bu imam kàbbaree ba ni allahu akbar nga ñëw ni allahu akbar fas yéene roy imam fas yéene jox yàlla julli gi su boobaa imam leeri xolam yëpp jóge na ci dënnam jëm asamaani juróom-ñaar képp ku topp ci gannaawam ni fas naa yéene roy imam rek sa leeri xol génn na ni topp naa roowu imam waaye nag ku roy imam mooy topp roowu imam waaye ku bëgg ànd ak imam te royoo ko nag sa roo du dem moo tax roy imam baax ki nga xam ne dafa jël yére xoolal lii kenn bëggul moom ma ko jox ba mu jógee ci yére booba noonu ci semaine boobu lii barke démb boo njaay ma fanaanoo sama doom ci guddi gi magi jàkk yi ñëw fa ma joxe ko mu sëy muy talaat ba seddi àllarba kii ñëw fa ni ma kaay ñëw sama kër ma ñëw lii mu lem ko def ko ci mbuus jox ma boole koog am xar boole koog ay dàll boole koog lu ne waaw loolu jeexagul lii ñëw léegi kii nuñ koy def ah kii nan lañ koy def lu dul di ko ñaanal yàlla parce que moom moo ñaanal boppam kon bu ngeen ma bëggee laaj ci mbokk mi damay wax ni jullit la aqan muslim la rujulan xaalisan mooy kenn bëggul nii li ma gën a neex nag li ma toogee ci biir këram gii ba laaj ko mu xam ne ni employé yi fi nekk yépp turuxu bu nekk ngi fi waaw turuxu bu nekk ngi fi ndax suñu maam borom Tuubaa dafa ne wa kullu wirdin yuridu yurida sawa uni tama ilal jeylaani awin tama li amara tijaani nee na wer doo jàpp rek baax na fexeel ba boo jàppee werd bi rek la borom werd bi santaane def ko kenn nekk taaliba cheikh raisu ahlil udda wal barru farraqa sayxul masaixi fil islami fi diini mu xam loolu moom wëlbatiku ni man jullit laa ñëpp laay ŋànk ak temps chrétien bi sax danaa ko yor ndax wala xadd karab naa bani adama yàlla moo teral doomu adama ñoo ñëpp nekk ci kanam di liggéey mu déggoog ñoom pour liggéey ànd ak ñoom ci jàmm di leen jox seen ak ñoom it ñu koy jox akam ma ni kenn su amoon fukk yu mel na moom ci Sénégal ndóol jeex ci Sénégal kon kenn ñu ngi lay ñaanal yàlla mbokk bu baax ngi ni di mbokkum Sénégal defal jullit yëpp hatta ñu dul jullit defal na leen teraangaam àgg na fu nekk egsi na ci nun te nit bu la defalee teraanga nag da nga koo war a wax nañ ko nag ba ñëpp dégg ko te lii ñu wax moo ne ci nun
fal aqu yaxloo wala yuhla alayhinaam kenn sa maam Serigne Babacar Sy moo ni dëgg du ko féete kaw fal aqu yaxloo wala yuhla alayhinaam fa munkirul aqu fil qisaar diini man nag keroog bu ma la gisee ci jàkk ji nga dugg man du ma gaaw dugg ci nit waaye na ma la gisee nga toog rek jàng naa lu bari ci yow yàlla xam na ko ndax bi nga ñëwee jàpp nga sa njàmbur sa kàddu bariwul te jëf ji réy na yal na yàlla fay yal na yàlla barkel la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla wattu la sa digganteeg sunu sëriñ bii di Moussa Sy Dindi Subbaani ali tariqa Tijaani di sëriñ Moustapha Sy yal na yàlla sàmm la ci defal ci lu raw sa njort jullit yëpp nag kontaan nañ ci yow turuq yëpp kontaan nañ ci yow nun waa Jidda kontaan nañ ci yow maa ngi wàccee sama kaddu di imam mu Amadou Fall dëkk foofu comme ni ko Aline mii waxee macha allah ànd ak mag ña ca liggéey ba nu déggoo ca lool mu rafet lool ñu teewal fi ñëpp di gërëm kenn di ko wax ni allahumma asin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min xishi dunya wa asabil aqib moom kenn maa ngi koy wax ni taqabbal allahu rabbuna si dahwatana mimma nu'ibu bihi bi jaa'i yasin salal ilahu ala muhammadi sayyidina wal ali wa sahbi su baaxul mayadini yal na ko yàlla defal bi jaa'i Babululen